Cheikh Abdou Samad Mbacké ibnu Cheikh Souhaïbou Mbacké ibnu Cheikhina Cheikh Ahmadul Khadim jërëjëf Serigne Cheikh wax na ni na ñëpp maase wax ni Serigne Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Souhaïbou yàlla na fi yàgg bale sa ñu ngi tudd bu baax kaddu gi ñuy wax kaddu Serigne Cheikh Ahmadou Bamba mii sunu sang bii la war a doon waaye mu yóbbantu ñuy kaddu sant ak i ngërëm ak mbégte bis bii de mi ngi lay seereel ni asaka yéeneem la tàmbale ci yow billahi barki Cheikhul Khadim ndax xam na ni yow kiiraayu taalibe bi yépp nga ngir Sëñ Tuubaa xam na ni yow défenseur yoonu murit nga xam na ni yow avocat Sëñ Tuubaa nga waaye avocat mbooleem taalibe Sëñ Tuubaa yi nga bis bu set sa yëngu sa dal weesuwut ngërëmal Sëñ Tuubaa ak mbégum taalibe yi ne ba tax nga jekki ba mu soob la balay sa ci sa mbaax gi ci sa teddega gi balay sa kaar macha allah ci sa taar bi balay sa jërëjëf Sëriñ Cheikh nee na bi nga jekkee ba xalam am jëmmam moom yëg ni war ngaa ñëw Cees may ko ak ngan neen da ko yóbbuwaat rek te démb keroog ba rasulillahi di gàddaay jëm Madinatul Munawwara ñu koy bakkal tabalaya di ko wayal tala al badru alayna ne bu daga doon tey fa nga wàcce ci péage ba fii ci barab bi Sëñ Tuubaa bii daan la bakkal dundu ñu yàlla yi ndax jagoo nga ko meytoo nga ko mat na ko ne moom day néew na kuy dégg ni Sëñ Cheikh mi ngi jóg dem ci Sëñ Abdou Samad ne lu néewaa la waaye ne la nga yëg ci Sëñ Tuubaa moom ba mu tax laa jóg ci Tuubaa ànd ak koo am sa mbokk yi tedd yëpp say rekki bopp say seexi bopp seexi yoon wi say doomi bopp wàccaay wa gën a mag ñëw ci barab bii nga xam ni sa wajur wu tedd wa Cheikh Abdoul Ahad sa wajur wu tedd wa Cheikh Salihu Mbacké sa wajur wu tedd wa Cheikh Souhaïbou Abou Madiana ak seen mbokk yu tedd ya ñoo fi indi woon wajuram wi liggéey loo ko ci yoon wi liggéey boo xam ni mbubbam mu weex moom ma Sëñ Saliou Touré mi ngi fi tàbbe woon ba ni mu fi jógee mbubb ma gàkkut oosut xotti ko wut dandut mu nekkal fi Sëñ Tuubaa nekk gu leer mate ko sekk di défenseur yoonu murit ñun buñ la gisee Sëñ Cheikh nee na bu la gisee ngay loppante taalibe yi di défendre sëriñ bi di défendre yoon wi ne xale mi du lappat lu dul wajuram wu tedd wa Cheikh Saliou Touré ngir ci loolu yi leen nampatal ci leen leen yar ci leen xonc ci Sëñ Tuubaa te démb ba tey nee nga jóg nag sa wajur yu tedd ya fa ñu awoon Cees yàgg naa am ngan waaye ngan gi semmal na ngan gu fi mës a jaar sa ngan gi Cheikh Abdou Samad semmal na ngan gu fi mës a jaar buñ ma ne doomi Sëñ Tuubaa jaar nañ fi de Sëñ Tuubaa tayam ku ne gàccal na démbam ndax ñoom ñii ñoo wutu seen wajur yu tedd ya Sëriñ Cheikh wax ni sa ñëw gi def na mbégam mbég moo xam ni mënu su koo mandargal ci senn saa ci lenn ne xanaa nga yëg ni bég na rek nga yëg ni daal bég na nee na nga boo yëgee ni moom bég na nee na xolam féex na nee na sa ñëw gii mënu koo mandargale lenn luy wone ni moom bég na lu dul nga yëg ci sa xol ni moom Cheikh Ahmadou Bamba bég na ci sa ñëw gii Mbacké jërëjëf sëriñ bi nee na bég na alhamdulilah jërëjëf Balla Aïssa jërëjëf sant nañ bu baax waaye nag la ca gën a neex ñun dañoo jàppoon ne ngan rek nga ñuy indil nag Balla Aïssa waaw ndax ngan gi ñun sa jëmm ji jàkkaarloog moom nga ñëw gane si sunu sang bi nga xam ni moom diirub mu feeñ la ko sëriñ bi wax na ko léegi sëñ Kabe sëñ Maxtaar ci sëriñ bi la feeñee mate sekk la mu doon am wajur yoo xam ne ay tànneef lañu ci yoon wi sëriñ Saliou yar ko jàngal ko tarbiye ko tarxiye ko tarsiye ko ba am ngërëmam mu ñëw ci wajuram wu tedd bi mu jël ko nuuj ko ci boppam sëriñ Cheikh musta wuti dara mbégum sëriñ Saliou Touré rek moo yitteem ci biir ak ci biti sëriñ bi fatu ni kat
na ngeen xam ne deewuma man Serigne Saliou Touré na ngeen xam ne woppuma damaa nekk ci liggéey Serigne Touba bu ngeen xamul Serigne Cheikh takk ndigam li ànd ak rakkam yu tedd yi ànd ak jëriñam yu tedd yi ànd ak murit ci dëkk bi ànd ak l'islam ànd ak yoonu murit di liggéeyal Serigne Touba kem na ko wajuram mu tedd wa doon defee ndax ku yokkul yaa wàññi ma sekk li mu doon boo xoolee yar wi da nga naan Serigne Cheikh yar képp la am boo xoolee taalibe gi da nga naan taalibe rek la am boo lambee xam-xam da nga naan xam-xam rek la am waaye bëggul yëgul lu dul bëgg a doon taalibe bi Serigne Touba ne dëgg na lool ki sa ñëw gi Mbakke nee nag nee na nag bale sa nee na ngan gi moom boo dawut du daw maa ngi koy wax sax sama gaay yi ñu ne ma sëñ Abdou Samad moom du delloo avance balay sa bëri ñu ngi toog kon nag Mbakke ah sëriñ bi nee na at mu jot nag sëriñ Cheikh nee na ak ku mu am mi ngi lay xaar Thiès jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf Mbakke jërëjëf sëñ Xaadim sëñ kii moom